ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi safoo seen site bi di Sen Production balaa ñu àggali nag fi ñu yemoon ci histoire Zulxarnayni ñu ñaan leen ngeen daw dem abonné dem zem suñu page Facebook bii di Sen Production ndax fa la ñu fas yéene jàllale film Seydina Ibrahim alayhi salaam version dessin animé en wolof 30 épisodes la war a doon te ci page Facebook bi lañ koy jàllale jot nañoo defagum benn épisode maanaam jot nañoo dugal benn épisode kon fi ñu yemoon ci histoire Zulxarnayni moom la ñuy àggali bi nga xamee ne moom Zulxarnayni ñëw na ci suuf soosu nga xam ne mooy ci sowu bi ci xeetu nit yooyu nga xam ne ñoom la doon woo ci ñu gëm yàlla mu leen di woo ci ak njub ak li nga xam ne mooy tegu ci yoon nekk ci justice bañ a nekk injustice maanaam di àtte woo ci yoon te bañ a dund comme dund yi nga xam ne moom lañ doon dundee waaye dëkk boobu jox ko ginnaaw kenn gëmu ko ci ñoom kenn ci ñoom gëmul Zulxarnayni waaye Zulxarnayni moom yàkkamtiwul woon benn yoon ndax moom ak mbooloo mi mu àndoon ay soldaaram dañoo jëloon seen temps taxaw ci buntu dëkk bi di leen déglu waaye bi ñu demee nag ba pexe jeex nga xam ne xaar nañ leen ba sonn may leen temps ba temps bi ñu leen may jeex noonu nag la Zulxarnayni jekkee ngir xeex ak waa dëkk boobu jamono yoo xam ne buur bi moom buuru dëkk boobu waaj na armam moom tamit ngir jàmmaarlu ak Zulxarnayni waaye ci seen xeex boobu diir bu gàtt yàlla dogal Zulxarnayni am ndam ci seen kaw rey lenn ci ñoom li mu rey ci ñoom bariwul li ci des dañ leen a jàpp bi ñu leen jàppee nag ñi ci des daal di daw ñoom ñëpp ñu daal di leen jàpp encercler seen dëkk bi jàpp leen otage waaye Zulxarnayni bi mu leen jàppee gañe leen ci xare bi jekku leen mënoon na rey leen wala mu def leen leneen waaye daf leen bàyyi ci seen coobare woo leen ci li nga xam ne muy jub ak jubal ak itam nekk ñi nga xam ne ñu muwaxidiina la ñuy doon ñu gëm yàlla kennal ko bañ ko bokkaale noonu nag la Zulxarnayni yebalee ay boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biiram ñu dugg ci seen biir di leen waar di waxtaan ak ñoom noonu la Zulxarnayni naxanteeg ñoom ba ñoom seen xoli bopp wëlbatiku ñu gëm li nga xam ne moom la leen Zulxarnayni di woo wax nañ ne Zulxarnayni def na ci dëkk boobu ab diir ba defar dëkk boobu wax nañ ni itam tabax na fa li nga xam ne muy jumaa maanaam bërëbu jaamukaay yàlla bërëb yi nga xam ne ci jamono boobu moom lañ daan jaamoo yàlla moom Zulxarnayni tabax na ko fa waa dëkk bi yëpp nekk ay jullit di jaamu yàlla waaye diir boobu Zulxarnayni dafa ak ñoom gis nañu soppeeku gi nga xam ne xar kanamu dëkk bi soppeeku na ko ci naataange suuf si nga xam ne dafa nekkoon suuf su tilim suuf su ñuul commencé soppeeku ñu gis itam seen gàncax yi ak seen dëkk bi commencé naat loolu nag di màndarga gëm gi nga xam ne gëm nañ ko borom bi kennal ko bañ ko bokkaale ak itam jëf yu ñaaw yi nga xam ne nekkoon nañ ci ñu daal di koy soppi lépp ñu koy jaarale ci yoon ku ne di am soxna di ami doom ñu organiser wu ba nga xam ne dañuy dund gu teey googu ñu doon dund moo waral barke wàcc ci seen dëkk boobu ba tax na seen dëkk bi naat lool gàncax yeeg suuf si soppeeku lépp loo xam ne lu nekkoon ci dëkk bi la te lu leen jaaxaloon ak lu leen doon tiital wala lu leen doon teg ay fitna daal di soppeeku nekk xéewal ak barke ci ñoom dëkk bi nag xar kanamam soppeeku waa dëkk bi yëpp ànd ak mbégte ak kontaan noonu ñoom itam ñoom ñëpp ñu daal di gërëmloo ki nga xam ne mooy Zulxarnayni tàmbalee ko ci seeni kilifa ba seeni ndaw ñoom ñëpp ñu gërëm Zulxarnayni kontaan lool ci teewaayam ci dëkk bi ak soppi gi mu soppi dëkk bi ba sax dañoo réccu yéex gi fa Zulxarnayni yéex a ñëw bi nga xamee ne Zulxarnayni nekk naa ak ñoom ci dëkk boobu ab diir ba dëkk boobu soppeeku moom Zulxarnayni nag mu daal di jëlaat aw yoonam ànd ak ñi nga xam ne ñooy ay soldaaram ak mbooloo mi mu àndaloon ñu delluwaat ci seeni mission Zulxarnayni nag fépp foo xam ne jaar na fa ci dëkk wala ci bërëb yàlla defal ko fa ndam ba la muy woote ak la mu bëgg sunu borom defal ko mu am ko nekkoon koo xam ne moom Zulxarnayni jàmbaar la woon yàlla dimbale woon ko mu yilifoon ñaari xarnu yëpp muy penku bi ak soow bi loolu taxoon ñu daan ko woowee Zulxarnayni nekkoon koo xam ne kàttan ak xel mu rafet sunu borom mayoon na ko ci lu bari moom Zulxarnayni waaye nag ginnaaw xare yooyu Zulxarnayni amal na xare bu mujj ci xareem bokkoon ci xare yu mujj ci xareem muy xare bi gën a siiw bi nga xam ne Zulxarnayni gañe na ko ci dundam mooy bi nga xam ne itam alxuraan nettali na ko tudd na Zulxarnayni ak jëmm yi nga xam ne ñoom la ko seqaloon ndax Zulxarnayni daf doon dox
ci désert bi di dox ba gis suuf su yaatoo yaatu soo xam ne dafa mel ni dañ koo gàddaay maanaam Zul Xarnayni yéemu ci suuf soosu nga xam ne gis na ko mu wóor ne fii ay nit mënoon nañ fay dëkk waaye dafa mel ni nit ñi fi dëkk dañ fay jugee. Zul Xarnayni di dox ànd ak ay soldaaram di romb ay montagne ba àgg ci montagne yu mag a mag wax nañ ne moom Zul Xarnayni àgg na ci ñaari doj yoo xam ne bokk na ci doj yi gën a rëy ci àdduna bi ñaari doj yoo xam ne dañoo dend nga xam ne seen diggante espace bu yaatu moo fa nekk waaye bi mu duggee moom yéemu na moom Zul Xarnayni ak ñi mu àndaloon ñu dox ba yem ci benn dëkk boo xam ne aw xuur la woo xam ne boo fa duggee da nga fay fekk mel ni àdduna ñoo fa nekk maanaam nit ñu baree bare mel ni nit ña fa dëkkee daal dañoo laqatu ci dëkk bi ndax dëkk bi dëkk bu naqaree dugg la ndax ay doj yu bari lañu wërale dëkk bi waaye frontière bu dëkk bi ñaari montagne yu mag a mag la yoo xam ne dañoo dend ñoom ñaar bi Zul Xarnayni duggee nag ci dëkk boobu waa dëkk bi yéemu ci bi gisee Zul Xarnayni ak mbooloo mi mu àndal bi Zul Xarnayni ñëwee ba dugg seen biir ñoom ñëpp ñu daal di jaaxle bi ñu gisee ki nga xam ne mooy Zul Xarnayni ñoom ñëpp ñu daw di laqatu ci seen bërëb yi waaye bi nga xamee ne Zul Xarnayni dugg na ci dëkk bi moom ak ay soldaaram foofu nag boroom xam-xam yu bari wute nañ ci waa dëkk boobu ndax am na ñu ne ñooñu ay julli lañu woon yoo xam ne dañoo beroon di sellal di jaamu yàlla am ñu ne déedéet ñooñu nekk ñu woon jullit nekk ñu woon ñoo xam ne gëmoon nañu dara ndax ñooñu dañoo laqatu woon ba sori woon àdduna lool ba taxoon xamuñu woon dara ci àdduna làkk sax amuñu ko woon maanaam mënuñu woon waxtaan ci seen biir ndax mun xamuñu dara maanaam ñoo xam ne dafa mel ni dafa am mbir boo xam ne moo leen ëppal solo ëppal leen yitte ci lépp lu ñu mën a am dëkk boobu boo xoolee seen xar kanam yi ak seen melokaan nga xam ne am na lu ñuy ragal ak lu ñuy tiit am na loo xam ne daal nekk na ci seen biir te ku duggul ci ñoom doo ko xam noonu Zul Xarnayni bi mu ñëwee mu woo leen ci li nga xam ne mooy ak njub ak sellal ndax am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne moom Zul Xarnayni bi mu ñëwee fekk ñooñu dañoo nekkoon ñoo xam ne ñu gëmoon yàlla lañ ñu baax dañoo teral Zul Xarnayni ba noppi wax ko seen problème. Sëriñ Cheikh Bombali Lo gaydel borom ndaam di borom xam-xam bu mag ci wàllu lasaraar ak ñaan yàlla may ko ijaaba lool ci kurus ak tur yàlla bépp soxla boo mën a am bu la tëjulee xelwa ba génn sunu borom faj say aaj moom nag du yëngu ci wàllu faju cosaan waaye lii di ndoxu siti ak ñëw kàttan amu ci morom ndax yor na ci ay garab yu efficace gaaw lool te wóor yow mi bëgg ku la listixaaral lu leer seetal la say mbir ba nga xam fi ngay teg sa tànk dawal gaaw jokkoog Sëriñ Cheikh Bombali Lo gaydel borom ndaam numéro téléphone bi di 77 231 98 16 77 231 98 16 ma ne kii moom ñàkk jokkoo moom sax wóorul. waaye li gën a wér te gën a wóor mooy ñoom déggoo nañ ak Zul Xarnayni ba wax ko seen problème nag du dara lu dul dafa am benn xeet woo xam ne ci xeetu doomu aadama lañ bokk maanaam ñaari xeet yoo xam ne ci xeetu doomu aadama lañ bokk ñaari xeet yooyu dañoo nekkoon di sonal waa dëkk boobu lool. maanaam dëkk boobu lu ko tàmbalee ci seeni maam ba ci ñoom pexe mu ne ñoo ngi koy def ngir daw ñaari xeet yooyu lu ëpp ci ñoom ñaari xeet yooyu lekk nañ leen te ñaari xeet yooyu ñoo sonal waa dëkk bi taxoon waa dëkk bi gàddaayee fu sori di leen daw ba yegg si foofu dëkk fa bi ñu nettalee loolu Zul Xarnayni nag wax ko ñaari xeet yooyu ci doomu aadama lañ bokk maanaam maam aadama mooy seen maam ay nit lañ comme ñun duñu ay jinne duñu ay seytaane duñu ay malaaka waaye am nañ différence ak ñun ci suñu melokaan ci seeni karaw ak seeni bëñ maanaam seeni sell dafa génn seeni bët xonq seeni karaw nekk karaw yu sëq ba noppi nag ñu nekk ay nit yu gàtt yoo xam ne maanaam ñun taay bi ñu am ci njoolaay ñoom amuñu ko ba noppi nekk ñu am kattan waaye ñu gaaw am ay jeexital yu nekk ci ñoom yoo xam ne nekkul ci ñun ñaari xeet yooyu ñu ngi leen di woowee yaa jooj ak maa jooj yaa joojo ak maa joojo nag ay xeet lañ yoo xam ne sëtu maam aadama lañ maanaam doomi maam aadama lañ comme ñun ñu nekkee ay doomi maam aadama waaye yàlla daf leen may ñu mën a dund ci biir suuf si yàlla may leen itam ñu gaaw loolu waaye li gën a yéeme ci seen i mbir te gën a doy waar mooy dañoo nekk ñoo xam ne dañoo mën a bari lool maanaam ñooñu ëpp fuuf ñun doomu aadama yi benn doomu aadama bu nekk fukki xeet ci xeetu yaa jooju maa jooju mën na ko représenté maanaam bu ñu multiplier ñoom ëppee nañ ñu 80% maanaam 99% ñoom ëppee nañ ñu ko ndax loolu yëpp dinañ ko leeral ci histoire yi ñëw ci kanam incha allah
waaye ñaari xeet yooyu seen bëriwaay ak seen gaawaay ak boole ci nag seen mën a yàq ndax dañoo nekkoon ñoo xam ne ay yàqkat yu mag lañ woon nekkoon ñoo xam ne itam ñu bañoon seeni nawle yi di doomu aadama lañ fu ñu fekk nit dañ koy rey wala ñu lekk ko la ñuy lekk ci nit nag du jëmmam yëpp maanaam baat bi la ñuy lekk maanaam dañ koy rey ba noppi lekk baat bi ak li nga xam ne mooy lenn ci ay cëram yeneen cëri ci des ñu bàyyi ko waaye nag nekk ñoo xam ne itam fu ñu fekk lekk maanaam lekk boo xam ne ñam bu ñu togg wala garab yoo xam ne ay meññeef dañ faa nekk wala ndox mu ñuy naan lu ñu fekk rek dañ koy dégager lekk lépp. ñu nekk ay doomu aadama yoo xam ne dañoo mën a lekk lool lekk moom amuñ ci morom ñoom jëm yooyu fépp foo xam ne dem nañ fa la ñuy njëkk a def maanaam dëkk bu ñu dem rek fitna ba ñuy njëkk a teg waa dëkk ba mooy lu ñu am ca lekk ak naan yëpp dañ koy dégager moo xam dex yàlla moo xam forage ba ak lu mën a doon ñoom dañuy jël la fa nekk ci ndox ak lekk yëpp lekk ko bu ko defee nag door a jublu ci waa dëkk ba guddi ba guddi dañuy génn te saa bu ñu génnee maanaam dañuy jàpp doomi dëkk bi ñi ci gën a ndaw commencé di leen lekk jëm ci ñi gën a mag loolu nag taxoon na xeet yooyu yëpp nekkoon ci fitna ba tax xeet yi dëkkee woon côté yooyu yëpp dajaloo nekk benn xeet yoo xam ne ay daw làqu lañ fu ñu xam rek ña ngi fay daw di làqu xeet yooyu nga xam ne ñooy Yaajooj ak Maajooj noonu nag la doomu aadama yi nekkee woon fitna ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkkee woon côté yooyu waaye jëmm yooyu nga xam ne ñooy ñaari xeet yooyu di Yaajooj ak Maajooj dañoo nekkoon ñoo xam ne seen mission mooy yàqu ci kaw suuf maanaam dañoo pare woon ngir lekk lépp lu nekkoon ci monde bi maanaam àdduna ba mu jeex kàpp lañ bëggoon a faagaagal ndax képp ku janoog ñoom muy xeex ak lu mën a doon ñoom ñoo lay gañe ndax benn ñoom dañoo bari lool maanaam sa waa dëkk bu ñu nekkee 1 million ñoom bu ñu ñëwee mën nañoo nekk téeméeri milliards maanaam dañoo bari ba jéggi dayoo boole ci itam secret bi leen di rey bi nga xam ne moo leen war a rey yàlla rek moo ko xam mais ñoom xamuñu ko ndax boo jàppoon kenn ci ñoom mën nga koo doo sànni safara du faatu mën nga koo def li nga xam ne boo ko defee doomu aadama mu dee te ñoom duñu dee kon ñoom li leen di rey yàlla rek moo xam secret bi ba tax nag ñëpp daan muslu ci ñoom bi nga xamee ne nag xeet yi dëkkee woon côté yooyu yëpp ñoo ngi muslu ci xeetu doomu aadama boobu nga xam ne mooy Yaajooj ak Maajooja noonu nag la Zulxarnayni jotee xibaar bi ci waa dëkk boobu ñu leeral ko seeni mbir am na lenn ci borom xam-xam yi ñu wax ne Zulxarnayni xamoon na seeni mbir lu jiitu ñu ko koy leeralal waaye li wér te wóor mooy Zulxarnayni moom bi ko ñooñu waxee seeni mbir yéemu woon na lool moom Zulxarnayni tey jaaxle woon na te it nag xam na seeni mbir te dégg na ko noonu nag waa dëkk bi daal di sàkku ci Zulxarnayni ngir mu xettali leen ndax gis nañ Zulxarnayni ak mbooloo mi mu àndal ak soldaar yi nga xam ne am na ko ne ko ñooñu daal dañoo bëgg nga jàppale ñu ci ndax guddi gu jot dinañ fi ñëw jàpp suñuy doom yu ndaw di leen lekk wala sax ñu toog weer wala at duñ leen gis mais bu ñu jékkee-jékki pexe bu ñu mën a def rek dañuy jékki-jékki gisaat leen ñu ñëw te sonn nañ lool ndax ñun xeet wu bari woon lañ waaye gis nga ni ñu toll te xeet boobu nga xam ne mooy Yaajooj ak Maajooj rek ñoo tax ñu toll noonu maanaam Yaajooj ak Maajooj noonu nag waa dëkk boobu daal di sàkku ci Zulxarnayni ne ko boo bëggee mën nañoo dajale li ñu am ci alal yëpp ñu jox la ko ak lépp lu ñu am ngir nga musal ñu ci ñaar ñooñu benn nga dàq leen ba dootuñ fi ñëwati wala nga rey leen loo mën a def ci xeet yooyu nga ñaari xeet yooyu daal ba nga xam ne dootuñu dalati suñu kaw dootuñu leen gisati daal moom loo mën a def rek ñoo ngi sàkku ci yow nga defal ñu ko noonu nag Zulxarnayni daal di jël décision ngir jàppale waa dëkk boobu xeetali leen ci ñaari xeet yooyu ci noonu nag Zulxarnayni daal di leen tontu ne leen man de li ma sunu borom tabaaraka wa taala defal doy na ma sëkk kon soxlawuma ngeen di ma fay ndax am naa àdduna yàlla defal na ma nguur ak alal loo xam ne sant ko rek moo ma war ak def ngir jëmmam waaye soxlawuma ngeen di ma fay noonu nag Zulxarnayni daal di def yitteem yëpp nag ngir jàmmaarloo ak ñaari jëmm yooyu nga xam ne ay doomi aadama lañ nekk ay yàqkat muy Yaajooju ak Maajooju léegi nag laaj bi lenn képp la mooy ndax Zulxarnayni day am ndam ci seen kaw ndax yàlla suñu borom dimbali na ko xare yi mës a def yëpp am na ci ndam bépp xeet bu mës a jàmmaarloo am na ndam ci seen kaw léegi nag mu war a jàmmaarloo xeet boo xam ne xeet bu compliqué la muy ñenn ci xeetu maam aadama yi nga xam ne ay nit lañ comme ñun dañuy sonn di yëg bànneex di lekk di naan comme ñun duñ ay jinne duñ ay rab waaye nag yàlla may na leen kàttan ak puissance loo xam ne may ko doomu aadama yi te xeet boobu ñoo ñu ëpp fuuf te ci xeetu maam aadama lañ bokk mooy Yaajooju ak Maajooju ndax Zulxarnayni day am ndam ci seen kaw wala ñaari xeet yooyu nga xam ne ay yàqkat lañ te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam junj na ko nettali na seen xissa seen ñëwaat ci àdduna ndax Seydina Muhammad wéral na ne
ñoom ñaari jëm yooyu dinañ ñëwaat ci kaw suuf. moom sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy nettali saabam wax na ko ni muy demee ak naka la ñuy ñëwee naka la ñaari jëm yooyu di ñëwee ci kaw suuf ak suñu ñëwee ana naka la ñuy mel ak ana naka la ñuy def mbindeef yi doomu aadama yi nekk ci kaw suuf ak fi àdduna toll léegi. ndax bombe atomique yi ak yi nga xam ne mooy jumtukaay yi xarale yi am léegi naka la yaa jooju maa jooju di dundee ak ñoom loolu yëpp dana nekk ay leeral ci suñu épisode yi di ñëw ndax borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne ñaar ñooñu ala kulli aal dinañ ñëw te ci mujjug jamono la ñuy ñëw ci jamono biñ toll nii nga xam ne mooy shaatul kubra mooy waxtu yi nga xam ne ci la jamono di jeex. mandarga yi ak ñoom bu ñu ñëwee ana ñan lañ fi fekk bu ñu fi ñëwee jamono ana ñan lañ fi fekk ci mbindeef yi ana kan ci mbindeef yi mooy xettali jaamu yàlla ci kaw suuf ci ñooñu noonu ana kan moo leen di rey ndax danañ dee ana fan la ñuy mujjee ñoom yaa jooj maa jooj seen ñëw ci kaw suuf ak itam seen diggante ak Zulxarnayn ni fan lay mujjee. loolu yëpp nag danañu leen ko leeralal ci 6e partie bi fii la ñu yemale 5e partie bi 6e partie bi muy fin bi dina ñëw ci lu yàggatul dara incha allahu rabbi yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen gën a abonné ci chaîne bi te xaar yeneen histoire jaa ngeen jëf.